nuyu bu baax a baax. Nga ne du Thiès daa bëri dem koy Thiès yow nga naan du Thiès
woote. waaw di woo waa Niakhar bi di woo tous les supporters bu nekk ñaan ndam di door laa ma ñaan di ko ñaanal nees waaw di ko ñaanal nees bu baax a baax a baax parce que ñu doon wax suñu bàyyi ko Niakhar la ñu bàyyi ko waaye comme ni la ko waxee rek noonu la demee waaw ak loo si mën a teg loxo rek si loxo parce que yoon bi yàgg mais booy bii laay wax rek lu leer laa la wax combat yi ma gën a foog sama combat yi ñu bëri lépp laa la wax mooy combat bi laaj dina respecté parce que am na fu ma fekk quoi am na tam fu ma ko yegg am na tam lu ma soxla waaw ba tey coono ji waaw ba tey coono ji lépp mën naa nekk. Boisson King, Tampico, King Café, Hamba. waaw bu ma ñaanal yàlla dama koy yàlla defal jàmm bu suuf bu ñu bu jàmm alhamdulilah bismillah dama war a yàlla ñu sant yàlla bu baax di lu yéen di sant yàlla waaye woon kenn waaw di nuyu assistance bi fi nekk ñëpp am nga jël yi xam nga sama mbokk mbëri nuyu mbëri wala ñoom ñu leen ñaanal ñu ñëpp yàlla may leen na doon lay dóor di ko ñaanal yàlla may ko ndam tamit di sant ñi toog fii yëpp ay kilifa rek moo fi toog waaw loolu ñu doon ay kilifa lañ mais ay xale lañ mais tamit ñoom ñooy suñu kilifa waaw di leen surtout tamit sponsor yi tamit foog ñu wax xam nga Zalor man dafa nekk boo ko mu daje geesu ndax seen biir Zalor rek ñun moom la ñuy liggéey yaa ngi dégg waaw kii tamit di ko félicité ak suñu maman Catalina Tampico ak bi mbër ma xool général business Ndiaye frère ñoom ñëpp ak yeneen yu ñëw ñëpp xam nga ndax ñoom ñëpp si lamb yi lañ bokk waaw di ñaanal Fallou Ndiaye tamit xam nga lan la dama ko wax dama koy répété xam nga li naan la répétition est pédagogique maanaam dafa bëri daal ñëw ma taal sama portable dugg TikTok gis mu ne diggante yëmbal ma ne ko benn baraak mbër bu fay yeewoo maa ko daal maa ko wax maa ko wax dama rek may may maa ko mbër ndax xam naa ni nga ma ñëwee ni suur lamb yi doo ma ko ñëwee mu ne diggante yëmbal ma ne ko benn baraak amul mbër bu fay yeewoo bu koy daal maa ko wax ma seetaan loo ne kii mooy wala fi oto bi déglu mbër ma ñëw dama seetaan affaire bi siisu ndax man baykat laa mi bëgg naa ko ba lu maa leen wax non yow am nga client boo doon yàqale yow fee egg goo fa kii wala keneen wuyu ma rek yow yaa ma jóg lee maa ma bul àgg de tout yaa ma moo tànn parce que seen maam suñu ñëw la gis ko quoi kenn xam benn kon kii noo koy def moom kenn ñëw laa koy def fii taxaw ma taxaw maa jóg ñoom xamal la dama war a doon soirée sax pigi dafa war yow da ngaa yàgg si lamb ji xam nga yow kii waroon naa weesu fii bu yàgg wuyu ma gis nga kii dama seetaan affaire bi xool ko mu ngi comme lu ma wax sànq ma ni ko déggoo lu ma la wax dañ maa woo jox ma ko ma naan samay garaay dem ba woo ko ma daan jaay mu góor su rek wuyu ma fii naa wax mbër ak bi bu sifflé bu ma la arrière centre bi yàlla damay teg yàlla damay teg soo déglul ma wax la déglul bul dox xam nga mag nga fii ay ñun ay doo wax lan jaay dox soo bëggee la teg loolu la wax dëgg yow yoroo say nelaw dëgg da ngay dem may dëgg dëgg wala wax wuy ma mag nga xale la wuy ma man maay bànn ko jàpp sama mag nii nga ma ñëwee nii huit victoire ñaari na kon même chose huit victoire ba déjà non kii war na ko déggoo lu ma kii lamb ji maanaam gars yi dañ koy gonflé gars yi lay wax ak yi am ça fait deux mën maa la mën maa la bii maa
ñu mooy Sénégal ah waa bi Sénégal waa bi Sénégal dafa dëgër wax dëgg yàlla lu dul dina la daal dafa ñëw léegi nag xam nga moo des sax comme remercié ngeen sponsor yi te boo tëggee le sursis moo des dafay tëgg yàlla nañu ko fekk te tal ko woote mbër. Jawe moo ko tëj dimanche la ginnaaw suba ak drapeau madame Sow yaa ngi ci délégation maa ngi ñëwee bëri nga ñu ngi seen naaw mooy sama sa di sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu jóge wu yëngal ñu nuyu assistance bi surtout presse bi tamit personnel bi ñu leen nuyu bu baax di leen wax ne képp koo xamante ne bëgg nga jël job te jëloo ko ñu ngi tukki jégalu amoon nañu yéene ñëpp jël ñu mais xëy na suñu borom noonu la ko doxalee am na ñi nga xamante ne jot nañoo jël job tamit ñu ngi leen wax tamit bonne chance liñ bëgg suñu borom defal leen ko ndax ñii ñoo tax fu mu romb ñu ni ay job wala ay may ñu ñii yoon il faut ñu leen di bàyyi xel di leen sant bu baax a baax ay jàmbaar lañ bu leen leçon nag di nuyu Fallou Ndiaye parce que lu ñu jàmm moo gën xam nga mu ngi koy ñaanal jàmm bu la suusi rek comme nga nekk fa moom amul lenn loo xamante ne dañ koy wax di nuyu sama mbokku Bawol rek man boo ko dama seet ay nit am say am di jàmm am say xarit am si ñoo xam ne damay demalante ak ñoom di dimbalante ak ñoom di leen nuyuwaale au passage tamit sama waa dëkk ñaambur bi yëpp Louga surtout sama waa dëkk waa ngi Fall waa nga sëñ Abbas Sall maa ngi leen di nuyuwaale au passage di leen woo si bis bi di leen wax ni seen doom seen rakk seen xarit amati na bis muy le 22 décembre di nga dem Mor Tine fasal ma bu baax a baax a baax moom du ma ko daal incha allah rabbi Ngor jom fulaan fayda mën doole lépp am na fi te incha allah rabbi dinaa ko góob dinaa ko gañe waaw. waaw su ma déggee nag xanaa di wax ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp si lamb rek waaye maa ngi woo wala ñu. seen dara nekk nii jàmm ji ma dégg maa ngi nii si loolu wax xam man ma daanee promoteur sama bopp ma la jay ma ànd ku ma xam laa parce que wàllu dëkk saa yoo xam ne moo doon moom. Fallou Ndiaye gi maa ngi ci fu mu bëri maa ngi lu may waxal bëri day am man maa Fallou la wax lii moo xam ne ko signé nag bëri na bi ñu signé su dee signé mu signé lu leer. man dama wax personnel man Sow ñi wax ne naa Sow ma ànd ak jiwu dëgg ma ànd ak personne du dëgg man wax na leen man damay liggéey ab commerçant la sama place lay am di jaay yaakaaruma la du ma ko defee tamit man ma xam li ma yore man ma am sama kàddu amul personne bu yàlla bind ma jaral may fenn wala ma wax loolu wala am ci dëgg kenn jarul mu jàll. engrais naa koy bëri sax su ma sooy ba man bëri dem moo jaay man yaay ko may fenn am naa sama benn bër bu bëri am problème ci problème mu jigéen ñi jëloon dañoo am a jox avance ba pare mu war a nekk problème wala 1 million am ko jëloon parce que xaalis bi sama maa ko fay wax na jaay ba may fenn moom laa ñu xamal ne wax parce que dama ay seer ma ne ci bëri kon am loo xam ne sama bër bu ko def nga sama kàddu boo xam ne nga dégg ko parce que sëriñ Ba ma ko ngay def baax parce que c'est xarit la wala la lu neex laay wax waaw deuxièmement mooy man damay jël wax dëgg yàlla mooy jël mooy parce que déjà ma gis nga ko gisoo ko la xamal nag man en tant que ménage def naa ko. xamal la si ñaata non damay damay la maa ngi xam en tant que ménage man xam naa ko waaw dañ koy wax rek parce que loolu la ñu moom
wax ni yëg man dama si nekk saa rek ay vidéo laaj ma dañ ma fay ay vidéo lañ ma fay lu ko wax na dëgg fam loo xam ne bu ko waxee man ma ne sa ko wax man ma yëpp tax may wax ñëpp xeex yi def seen ko jàmm yu may def surtout moo ko yàlla rek seen sam yoon dañ ko def ay matuwaay ay sango sévère dañ wax dëgg mais lamb bi pour ça vraiment bu wax dëgg ça bu ko recommandé ko su neexee man ci lamb rek nekk am ci jàpp na lamb du lamb tëye wala liggéey jërëjëf ay dëgg rek nga wax jërëjëf kontaan naa si bu baax a baax